jikkoy sénégalais yi moom boo ko bëggee régler ah mënoo régler ñëpp. xam nga man dugg na sa koor bu rafet boobu xam nga sa koor maam. Caaf xam nga ba Caaf xam nga yéegu toos man di moom clare bi. Mbathio yëg nga affaire yi. Kenzo dimbali ma baay may ma sama doom pour lan papaam di ko gis papaam dafa baax papaam su baaxoon man du ma fa jógee. yow man maa war a wax wala yow. yow yaa war a wax. lan laay wax bu may wax. xaw ma waxal lu la neex. yow mi yaay wax yow yaay wax yow. lan laay wax. sutura ak yaakaar a taxoon man ma taamu la. yow dangaa lakkale yow lan la luy sa problème yow lan moo tax nga réew. Tama. bu laal samay bagage. mën nga maa xas mën nga maa saaga. kii mooy sama nono mooy sama héritage bés boo ko dépassé waate benn kàddu moom nii bëngu. mam nga rengo sa gergees nga tege. léegi moom dama inchantage ne nga su du may jaay sa kii sa koor maam. du participer si exposition. mu ni boo ko jaay doo dem. bitim réew. Chez les colocs, c'est ça. Chez les colocs. Si partenaires et sponsors nous ont fait confiance. Mame Diarra Déco Sorombe brioche dorée Anne Mariste 2 mu ngi nekk sa droite jano ak Ecobank bi. Smile mooy gu mbégte mi. Woré boutique boo rombee marché HLM xoolal sa droite balaa nga yegg Massalikul Jinaan ci sa ndeyjoor. Déranger Couture chez Vieux Diop. chambre à coucher daal day am ay meubles yu mucc ayib moo tax Mame Diarra Déco daal di jug taxaw ñëw ci seen wet Mame Diarra Déco kenn du yow salon boo koy décorer kenn du moom xoolal ma yi ensemble salon royal Louis XVI ak Louis XIV jóge ba Turquie machallah laf cat dafay am salon 10 places buffet plus 2 miroirs table à manger vaisselier table télé table basse ak 2 tables de coin laf cat Mame Diarra Déco chambre à coucher VIP 11 pièces lépp lay am dafa complet day am ba am table télé lal coiffeuse armoire 10 battants wala 8 battants machallah Mame Diarra Déco décoration d'intérieur demal seeti Mame Diarra Déco Mame Diarra Déco Sorombe brioche dorée Anne Mariste 2 mu ngi nekk sa droite jano ak Ecobank bi jëlal numéro téléphone Mame Diarra Déco 77 478 87 28 Mame Diarra Déco kenn du moom ci décoration d'intérieur Mame Diarra Déco laf cat. Woré boutique boo yegsee ci rez-de-chaussée bi ba fekk garniture yi jóge ci garniture yi dem ci qualité tissu brodé tenue mini Rubia multigama xoolal ma cotonnade bi nag boo ci yëkkati moo gën a mucc ayib gën a doon qualité jeune fille yi ñoom ñëpp dañoo bëgg di ñëw Woré boutique xoolal ma xale yi ak ñoo bëgg la fa yaa lii ci Woré boutique ñu ñëw tànn seeni yëf Woré boutique lépp luy pirxa original am nañ ko ci njëkk yëpp muy yéen pirxa original loo am pirxe am na sax pirxe ba 1 million jëm kaw waaw xoolal ma Eva mi ngi ci brocart yi de Eva brocart la wut si tey ba noppi xool soie yu rafet daal di ko ci teg soit de qualité supérieure soit booy wut ci adduna bi ñëwal fii ci 2e étage bi waaye Woré boutique daa indi collection dallu boppam boo xam ni dafa dem créer ko daal di indi li nga xam ni moom moo di collection bu doy waar xoolal ma lii ci dàll ak saat 2e étage yu Woré boutique lépp luy yebbi lépp luy teral goro lépp luy xew mbokk yi xoolal ma voile brodé yi voile douti tissu pour homme bazin pièce par pièce fil à fil pièce par pièce xoolal ma Fatima yi nag ay pièces su Fatima yu dul jeex détail wala en gros ba noppi Woré boutique boo jëndee ba noppi mën na laa livrer yow jëndal rek Woré boutique 17 avenue Cheikh Ahmadou Bamba Dakar wala nga woo ko ci 77 573 76 96 avec Woré boutique toutes les femmes sont chic.
Jai Gonzales pour chériser bëgg lu yomb moom opportuniste la ñaari jamala am mbaaco xadi xëri mbagu mbaaco ginnaaw toolu njaay da koy raasatu ginnaaw toolu njaay da koy raasatu Ama Tos. waaw mais Tos yaa ngi wari de. Tos léegi da nga yónni. ñoom ñii Ah non Tos nag lii du sa cër quoi. ngay xool ci ay fenêtre rek kii di yëndu duusu jàmbur yeeg affaire yooyu. ak muus Bay. Waaw. Caaf xam nga ba. Caaf xam nga yéen ko Tos. loolu. Man dil moom kalaate bi. caabi yaa ngi nii. Oui. Mbacco. yëg nga affaire yi. Non. dégguma Oh là là. Dulu may ko mu tax na jàmm. Laay Dulu. Laay. Mbacco. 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 la xew lan la laa maa oowee ah la maa wax ah ba maa wax la maa wax man ah bal ma ko waat de Waxal. Mbacco. Mbacco. Waxal. kuy wax waaye man ba maa wax lan la maa wax man maa war a wax wala yow Aw. War a wax. lan la maa wax léegi Waxal. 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 Waxal lu neex waxal. Waxal. man lan laay wax Loolu wax. yow man maa war a wax wala yow Yow yaa war a wax. lan laay wax bu may wax Xaw ma waxal. Waxal lu neex. yow mi yaay wax yow yaay wax yow Lan laay wax. ko yow xamoo loo war a wax Yow yaa war a wax waxal. waaw man lan laay wax bu may wax Mbacco waxal kay. Waxal benn yoon mu jeex. Lan la boo wax. Waxal. Mbacco doo dem da ngay wax ah. Mbacco Mbacco doo wax ah. Mbacco. Mbacco. Kan moo wax. Kan moo wax. Lan la waay. Mais bu leen taw. Ah mais Tos. Gis nga mbàcc na mu duggee. Non mais boy bu leen taw. Ah yow chaque jour da ngay nekk fii naan yow la Gonzales yow la Gonzales. Ah léegi. Lan la wax ne. Xool dara. Xool dara. Mais boy gis nga. Voilà. ñu dugg si fii. Oh. Boy je suis foutu. non yow tam tiitloo tonton bi waaye. Waas man la. non gëwuma la non comme ko waxul dara rek. Ma waasee noonu boy. non mais comme ko waxul dara rek dara xewul jigéen moom xoolal bu waxul dara rek xamal ne dara xewul ndax bu dara xewoon fii lay nekk naan li ma la defal yow mi nga xamante ne maa la sang maa la fóot mais comme ko waxul dara jàppal na xamul dara xamul. mais dama lay laaj. Nan la doon xoolee. Oui. non tonton yow bul def lii yow xam nga yow situation buñ duggoon rek da nga naan man la Gonzales yow kon ne loo rek. Point d'interrogation si xool bi. oui. suñu nekk. Boy xale ya sa xale ya mag ña ca mag ña jàppa ñam sugana ya. Laay. Loolu.
magu démb yi amoon kóllëre boo xoolee seen way yëpp wayu kóllëre la déggal lam ko wax ak lam ko tontu rek Youssou yaay kan Allah maa yow mu ni ko xoolal bu la neexee moo Ouzin koo doon mu ni ko Allah maa yow déggal na ngolo bu ñëw du mag sax waaye ci digg bi la ne ayo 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 yow sama jigéen sutura ak yaakaar a taxoon man ma taamu la keroog bi ma la takkee jigéen topp noppi yow dangaa laqale yow lan la luy sa problème yow lan mooy sa da ngay sabote da ngay tëgg yow lan moo tax nga réew lan moo tax nga indiscipliné lan moo tax yow bu nit ñi di noppalu ngay def tapage yow tapage nocturne nga daan def guddi léegi bañ nga ko ci léegi bëccëg nga koy def nit ñi toog muy tasaam matinal léegi loolu laa tax lu tax nga waral nga di ko def da nga yëpp nit ñi wala lan moo tax nga réew ngay indi ay lu kenn xamul ci quartier bi yow quartier bi ñëpp dañoo réglé fii quartier résidentiel la déggoo kenn ku fi wax bëccëg gi ba ñëpp di dallu nit ñi wàcc xale yi di nelaw nga nekk fi def tapage matinal wala yow da ngaa bëgg ma woowal la GIGN léegi nag lu tax ngay def lii xanaa am na loo xam ne sax bu ko gor mënee mën ko wàññi boo tiimee doomu gor heure boo ko fekkee humilier ko tey ngay wax ba daaneel ma ne tekki di la déglu yàqu ma benn yoon say wax nga war maa bàyyi doomu jàmbur laa bàyyi ma nooyi yow am nga yaay papa waaw xam nga ko wax waaw man damaa def ne woon yow kii nii nga rek damaa taw da ngaa jékki-jékki rek taw waaw day am de waaw li nga bëgg du ma la ci fekk jàmm moom di nga ma ko may man dong aw ma ci àdduna bi nga topp ma rek mais say laa nga laa bëgg nga kii xam nga tax dama la bàyyi waaw dama lay topp di la bës di la pressé ba nga mel ni limon waaw xam nga yaa boy bët bu rësul day tooj waaw ni nga ma jàppoo man topp ma rek marquage ma ala kilot laa xamul lan la xanaa booy xas nit di wax ci moom di ko xas mu ne tekk di noppi nga war a rus waaw nan nga war a bàyyi man du ma rus yow xam nga yow nan laa lay def waaw topp la ba ca miiru wis ba waaw ma topp la ba ngay yit sa ginnaaw ci xoos ma waaw ma xoos la gajj la waaw kuntaaba la kuntaaba ma waaw rëkk ma waaw dafa lu la neex waaw xam nga moom nit moom lu muy wax nit rek doy na waay ma li du laay du ak laay bu kër gi yaa ko ñoom la ñooy dugale ci bopp njaay lu ne ñoom ñii ni ku baax a ngi nii ku baax jigéen du ranger ay àddunaam wallaay waaw wallaay jigéen ju organisé waay bu ko neexoon def ni jigéen yi bu ko neexoon benn lal bu 350 kilomètres mu def ko si néeg mais def ko boo nga jël benn tatt bu xeeñ xunu nga lal ko mais defoo loolu ba pare nag gis nga lii néeg bi di xeeñ mi cuuraay la de pourtant mais gisoo ànd bi bu ko neexoon mu xoolal mu wut ànd bu toll ni bu toll ni ba ca miir ba waaye defoo ko lépp nga rangé ba mu carré ba ceene tama bu laal samay bagage bàyyil bu lallu bu mu amati waaw xam nga nga sob yow déet non waa yow dafa sob quoi kii di ngay waaru quoi moom mbaaj ku baax la kay ku baax la lu nag te tàmbaaco te loo ci xamul lu tax ñu gën a ñëw sax mooy wax na ni dañoo romb benn jigéen ci yoo xam ne benn soxna ku baax waay ku mën a ndëpp mère bu mën a ndëpp waay mère bu duggee ci géew danga koy faam mooy mère Fandiaye wax nga dëgg texte di ngeen duroo yéen da ngeen a xam Tane Fandiaye waaw ñu doon seetaan yéen a sob ak mun a ndëpp bu duggee ci géew ba sol yëre ba mu ngi naan nga dëgg ko ku ma waree ma samba may laaj sama neexal man li ngeen laa lëg daaw nga tëgg mam nga reen ko sa géer géer sama sër ya man li ngeen laa nga tëgg uy sama nday Gonzales laay daaneel la mbaaj Gonzales laay daaneel la mbaaj laay daaneel la mbaaj laay daaneel la mbaaj waay
Kan la. man la. yow looy añee tey caakiri wala laax defar lan defaral lu la neex. def laax de soo biir ba mu fees waaw boo ko yëgee. noonu baax na. noonu baax na. boy jël leen nekk bi fekk la noonu nekk. ñëw leen laaw. nga naan fay doom yaay sama doomu yaay te naa la tuddee doom. ba xool def yow yow moytu sa bopp ah. da ngay dee de. keroog ñëw naa di la sarax nii ngay ragal ndax dee da ngaa ragal dee. waaw gis nga lii boo moytuwul da ngay tétanos laa wax. yii buñ la jamee dañ tétanos de te leer na ma ne yow pikiru mosoo ko pikiru. xoolal kii yii rénové yow tardé yii. yi nga xam ne bon conseil sa xol daal rafet xas ma ba ëpp la neexee. waaye yow ma gis nga ki nga fi wax léegi di woy Youssou Ndour kooku nga xam ne dafa ànd ak mag ñi ànd ak ndaw ñi ànd ak ñi juddoogul. léegi koy xas. waaw yow mii laay xas. wala boobu sa lu bon lii yow ay ñaar yéen laa boole. xam nga mën nga maa wax lu la neex mën nga maa xas mën nga maa saaga. kii mooy sama nono mooy sama héritage moom dong la am. bés boo ko dépassé waate benn kàddu moom mii bëngu ma songu la. kon tey di nga ma song. yow te lii sax fan nga ko doon ne yow foo ko doon ne ba naan sama. sama waajur wu góor. sa baay doon ne ko ci. ci baayam. waajur góor doon ne ko ci kan. en seulement rek doon rek. fa derrière. waa xii dof. waa xii dof jërëjëf man xam naa li may wax sama donoon la. yéen a dof. waa jërëjëf man daal di nga ma toppee ni la xam lan la. jël benn raccord rek samp ko sama. dama la koy roose ba nga tooy xipp laa la. waa jeex na. waa léegi jeex na nappi léegi bu fekkee loolu werante xuuxaan tekk tubay bu dee dangaa ne dangaa artiste nga te bongo bi da nga ko doonante c'est de doonante de beer et de mer rëkkal ma gis jàppal temps damaa ragal loolu. waaw dama taasu xam naa ragaloo ah du ma taasu waaw demal rek wax ji bari na xam naa ne yóbbu nga sama fi du trop. jàppal temps te bàyyi wax ji waay yow jàppal temps rek yow jàppal temps ngay def yi yow. doy la. doyuma temps laa wax nga jàpp. ma jàpp gaam. jàppal gaam laa wax. nangul li yàlla def. gas ban yaa ngi wax ku baax. ku ndeyam gërëm. nga ni. yaa ngi jiñ ku baax a baax. ku ndeyam gërëm. nga ni ma ni. bul ko soxoree. nangul li yàlla def. xoolal. nangul li yàlla def. xoolal bu yàlla ne waaw. bul ni déet. bu yàlla ne waaw. bul ni déet. li nga sol du yaa ko moom. bu la neexee si bu ko maye. bu foo ko tàpp. gaawal de moo woon dama doon def. gaawal de. gis nga ne soo demoon dangaa sañ sa de. waaw dama amoon ay parcours yu sew yu ma doon lijjanti rek. waaw.
ba taala nañ la cuuraay. bàyyi loolu waaye. ay da nga bëgg cuuraay de. non bàyyi li ngay wax waaye c'est que boo tuddee cuuraay rek damay am problème te dama ko namm quoi bëgg koo xeeñcu. bëgg ko xeeñcu ba léegi. ba léegi caaxaan moom. affaire cuuraay bi moom nañ bàyyi mu sedd quoi parce que dangay reba tas. baax na. mais bëggoon naa ñu waxtaan tey. mbaa jàmm la. jàmm la. parce que jot naa discuter ak Mbow. xam nga moom sama xarit la. loolu la yàlla dogal. du coup quand on a discuté déglu naa ko mais xale la boo xam ne booy waxtaan ak moom daf lay toucher man je l'admire beaucoup parce que elle est très aimable beneen affaire bi mooy je pense sama xalaat laay wax. li ma yëg nii mi ngi koy manqué noonu yow rek yaa ko ci mën a jàppale et je pense que c'est de l'amour paternel. au moins elle mérite de voir son père parce qu'elle manque d'affection paternelle. soxla na di gisaat papam li waral loolu mooy amour paternel boobu daf ko manqué et da nga koy sentir ci moom yërmande boobu da nga koy am ci moom surtout quand on a discuté j'ai vu que ni lii elle en a besoin moo tax ma ne il faut ma ñëw ñu waxtaan xëri s'il te plaît yow yaa ko ci mën a jàppale. Harito doomu yaay Harito doomu yaay nawle sama nawle nga waaw yaay sama doomu yaay way naa la xam naa fu mu pikiroo nga naan fay doom. yow moom li ma doon seet yow man daal xam naa dafa am mag yow dañoo am télépathie. waaw dañoo am télépathie parce que man gis naa ne yow liñ doon wër yëpp gis nañ ko nag. loo doon wër. yow dañuy organiser fii. programme dañ fay organiser xawaare bu mag loolu dafa amoon na. macha allah temps yu yàgg ya mais dañ ko indiwaat dañ ko delloosiwaat. très bien xawaare bu rëy ñu war a def ci quartier bi nag. man nag maa chargé communication. ñu doon wut benn artiste bu mag ku ñu ko animé. ku leen ko animé. waaw moo tax yow comme yow la léegi da ngay te dañuy fay de. fay xaas bëri lañuy fay. waaw da ngeen a organisé. waaw mu ngoog. waaw ay professionnels ngeen. boobu yow mag sax da ngeen a organisé. te nag na nga jàpp foofu de. waaw non non ndax sa xol dina set. waaw mu ngoog. ndax ay nit bu ñu organisé woo. waaw bokk benn team. waaw di def programme. waaw ngeen doon ay professionnels. te programme yooyu waruñu ko yàq. waaw daa war a organisé wu. waaw ngeen ànd ak ñoo xam ne duñu fréquenté ci ay mbedd duñu bongo ci ay mbedd ak yooyu. ñi nga xam ne duñu perturbé kenn ñooñu genre yooyu du ngeen leen soxla. programme boobu noonu normalement logique professionnel ma ko war tëgg te comme que man damay war ci mbedd yeeg yooyu noonu bokkuñu fii wut leen ko mën a tëgg man ma ko tëgg. du ma ko mën a tëgg. da ngay siisu baal leen ma ko. ay kon da ngay siisu. siisu ma baal leen ma ko. yow boobu ba léegi yaa ngi xalaat ne da ngay dem. sa xel mi ci dem la nekk. waaw te calcio boobu nga dégg xale yi di def. calcio professionnels yi di ñëw. du xam nga ni football bi léeg-léeg dafay am ay ñu ñëw di jël xale yi. waaw ay recruteur. ñuy recruter. waaw calcio bi moom la ñu teg fi mu ne nii. tubaab yi ñooy ñëw ñu fa la ñuy tànne artistes yu mag yi pour mën leen a yóbbu yow nee nga dangaa am yoo xam ne moo nekk si riwaay nañ sa bopp bi. leer na ma li nga toog fii ci koñ bi di def di tëggantu bi li ne sa xel mooy dem yuus ba nga bëgg a dem. léegi ñan ñoo fay nekk. tubaab yi. dem tubaab. waaw. kon loolu dina nga dale. waaw. la ilaha illallah na suñu waay ñëw ak indien yi tëgguma ko. pakistanais yi sax bu ñu ñëwee doo ñëw. tëgguma ko doo ko tëgg. du ma ko tëgg. da ngay siisu. man gor laa. su ma xasee ba ni noo rek noo la. sama gaam du ngeen ko am. parce que xamoo leen sama gëdd. kon yow da ngay siisu. xamoo leen sama gëdd. bàyyi nga ne yow dootoo tekki. jërëjëf. te fii ngay dee. jërëjëf. bàyyi nga ne danaa la ñuul si koñ bi. boo ko waxee ne ko def xam naa da ngaa capable. bàyyi nga ne naa dagg sa gat ci koñ bi. mooy maire yooyu doon dem saf baar. ndax man xoolal ceinture noire. xam naa ne capable dama lay. xam naa ne capable nga ko. yaay ancien maire yooyu nekkoon saf baar. xam naa la xoolal man damay def bii. xam naa di jay jay damay def bii. xoolal di jay jay. lépp da nga koy def. yaa bo
man dama naan zuy. waa xam naa ko mbëkk la nga ne cee. man nga bëgg a essayer ceinture noire laa. xoolal li nga mel. waaw jërëjëf. tin boorier. jërëjëf maire bi ñu yónni. tin boorier. jërëjëf. heure boo rombee dañ laa yónni. ñoom ñii dañ laa yónni. correct. pare ñii ay daggitu nit lañuy doon. dañ lay dugal ci kaso wala nu yàq sa CV ba mu set wecc. da nga leen di laal rek sa CV yàqu. xool kook saako bi lii mooy saako yu njëkk yi jamono yi voyage bu njëkk ba ban daan dem Mauritanie mooy saako suukar yi ñu la duyal bu mu fees bi xam ne boo jëndee suukar su bare soos ñu ñuuxal la ko ci mbuusu njëkk yi la kii yàgg tukki la def yàlla kii yàlla ko sama àq dal ni mu toogee sama nampatal bi rek mel fas yéene naan sama ndox mi rek laa xamul fu nan la ay waay te maa yuuxu man naa bàyyi fréquentation. man foog naa ne ku nekk mooy toog di ma wax lii ba mu des yow man foog naa ne keneen moo may wax loolu ku dul ci yow nga ose toog fii di ma wax sama doom dafa war a gis papaam xiiful maru raflewul maa ngi ko teg ci bonne condition lan mooy problème bi lan la non man comprendre ma quoi yow yaa may wax li yow. non xëy bu ko jëlee noonu je le dis en fait c'est pour son bien. nee naa la waxtaan naa ak moom te waxtaan boobu ñu waxtaan franchement li ma ci décelé dafa bëri xale la te dafa soxla dafa am en fait su joindrewul ñaari buu yooyu noonu rek day am lu manqué te loolu manqué mais mettiwul pourquoi pas une fois dans le mois mu dem gis papaam ñëwaat une seule fois c'est possible. Xëri fais pas ça. Il y a quelque chose qui am dafa am lu ko manqué loolu ko manqué peut-être gisante ak papaam ça va lui faire quelque chose te yow yaa ko ci mën a jàppale et ça c'est une chose. Kenzo dimbali ma baay may ma sama doom pour lan papaam di ko gis papaam dafa baax papaam su baaxoo man du ma fa jógee lan la fay def. lan sama doom lan lay def kër papaam lan. c'est juste que papaam la ak nu mu mën a mel. mais papaam baaxul. baaxul su baaxul du ma fa jógee. dëgg la. doom bi bu doon maa ko may sama bopp du juddu. dëgg la mais yàlla dogal na ko ba pare mënoo ci dara mais Xëri elle en a besoin te yow am na loo xam ne mënoo ko empêcher papaam lay doon ba ilaa yow mi diin. parce que loolu la yàlla dogal ci seen diggante même bu fekkente ne ni nit ku bon la même su fekkente ne ni nit ku yées la ak nu mu mën a mel mais mooy papam kii gis nga diggante bi ma am ak moom ak diggante bi ma am ak yow loolu yàlla moo ko dogal est-ce que yaa ngi comprendre kenn xamul ëllëg yàlla mën na dogal changement wu papam sax jaar ci doomam bii kenn xamul. may ma sama jàmm Kenzo. Je sais Khady je sais dama bëgg juste nga changer sa vie dama bëgg nga tranquille dama bëgg moom en fait muy mën di nekk ci jàmm et que yow aussi nga defaraat sa vie tu dois refaire ta vie hey pas ak sa golo boobu déedéet parce que moi je sais je comprends pas ak moom mais xoolal fi nga jëm xoolal en fait choisis parce qu'il est temps mënoo toog nii éternellement c'est pas possible. bëgg naa toog ni man kese bëgg naa vivre man kese ak sama doom tey doom bi tey man su doon juddoo ci man xam naa. lu yéendu ci man day fanaan ci yow. maag yow la woon ci bëri la yow mi gone nga sa jikko de taaru na yaa tax ma xam xarit mooy best friend xam nga ni naw naa la boy pourant booy ñoo ngi dem de. non booy li amul gaam. waaw déet li baaxul de li amul rythme de. waaye bañ a am rythme yow. non li amul rythme feesul. waaw tëgg nu muy feese tëgg day ndox.
tëgg kay tànn biir booy tàcc yi ñoo koy yeggale kay. waaye booy dama ne la tëgg booy dafay am dëgg da nga koy dégg. déggoo maa ngi def waaye booy ñun lu ñuy def du tëgg waaye booy du tëgg. fees lan. booy jigéen du ñu wax dafa leer nañ seen tànn biir bii nii. waaw tëgg bu fees dell lañ ci bëgg. waaw tëgg kay li koy feesal mooy tàcc yi. waaye booy tàcc dama bàyyi mën a ma tàcc yi. waaw yow tëgg dafa war a am rythme de. dafa war a mat sëkk mais lu ñuy def nii baaxul de. te ñun sax risque bu ngand la ñuy def nii. maanaam jël tànn biiru jàmbur te duñu ay tëggkat duñu géwél. man yi xaw ma ci dara machine bi jàngal na noo ma ko ba sonn tubaab du jàmb du fete man lii dama cee mën dara. ñoom di ma énervé rek. di ma jaay garaaw rek. kan la ku la jaay garaaw. lu xewati bàyyi ñaxtu da ngay ñaxtu rek di dox di ñaxtu rek nga fi nekk jikkoy sénégalais yi moom boo ko bëggee régler ah mënoo régler ñëpp waaw bu yeboo nga daal nga defal ni réew mi di doxalee nga doxalee noonu rek xaw ma koo jotee la ti lan la lu xew. xoolal ma am na ñaari waaj booy bay exposition. waaw xam nga man dugg na sa koor bu rafet boobu. xam nga sa koor maam. waaw c'est que tu m'avais fait cadeau. waaw kooraa waaw sa koor maam. waaw sama kooraa maam bi waaw bi ma la mayoon. waaw li ma mayoon. waaw. dugg na photo si groupe exposition les grands chefs de l'exposition. waaw léegi moom day ma ay chantage. kan moo la chantage ci moom. chef exposition. waaw kooraa bi fa mu ku mu ko gisee. dugg na photo si groupe bi. waaw nee nañ bis bu ñu joxee tànn biir. waaw ñu fay xaalis luñ ci deful lu baax police dañ jëm te man moom talu may dem police ma. man de yow yaa waxat gëli man waxuma at gëli de yow bu ñu demee yow yaay nekk fu di wax man waxuma ko léegi. li baadoo la. non yow baadoo la nga damaa seetlu loolu quoi. yow suñ demee yow rek yaay wax man waxuma nga naa ma lay nii. waaw mais adresse bi du loolu laay la. waaw mais yow yaa wax. waaw baax na ok. yow yaa wax de. ok yow yaa wax. ok. yow jaam si yow lañ ko fekk. ma ne nekkul benn affaire du jaam. yow foofu nga ko jàppee quoi. en tout cas waa boy voilà boy nañ jël programme bi jox ko Doucouré. Doucouré waaw. wax nga dëgg de. léegi nag bu ko defee ñun dañuy mel ne ay promoteur ci ginnaaw maanaam ñun ñooy promoteurs yi ñoo ko jox affaire yi. xam nga ñoom day def benn exposition bu rëy sax. waaw dugg na photo bi ñoom day commencé dañu jaay li dañu mee li li may xam nga fiiru ñàkk fayda yooyu. waaw man dugg na photo boobu suñu photo koor bu rafet. waaw léegi yow photo kooraa bi boo ko dugalee danaan da nga koy jaay yow ba nga xamee ne jaayoo ko waroo ko woon a dugal photo. lépp dégg la mais xam nga. dama bëgg participer rek ma ne ko xoolal man li ma am lii xam nga sama jëkkër xam nga dafa def cadeau lii. waaw loolu kooraa boobu nag mënoo koo jaay. loolu jaayul. du ma ne ko. loolu sama maam laa ko doonoo jox la ko. jërëjëf loolu da koo mën a jël. voilà waaw moo tax man xam nga kii daa ëpp valeur. mën ma ko jaay mais moom léegi daf amul njëg waaw. léegi moom dama un chantage ne nga su damay jaay sa kii sa koor maam. du participer si exposition. am na exposition bu mag la international. mu ni boo ko jaay doo dem. bitim réew. waaw xam nga affaire yu chantage di jaay doole genre yooyu. mu ni doo participer. nun naa demee ay chantage bu graaw sax. mu 200 millions. mu ne ko jamais. yow la yaa da ngaa dof. man dof ma jinne jàpp ma. 200 millions mooy wecc. waxal waay. Si partenaires et sponsors nous ont fait confiance. Mame Diarra Déco Sorombe brioche dorée Anne Mariste 2 mu ngi nekk sa droite jano ak Ecobank bi. Smile mooy gu mbégte mi. Woré boutique 17 avenue Cheikh Ahmadou Bamba Dakar wala nga woo ko ci 77 573 76 96. Bonjour papa, bonsoir maman. Teranga Sénégal wujje du ko yàq.